Ville Air. Jeyeede e nder commune Mouhamadou Hunare soko wona gofol kam jogade toon galle wona jeyma ɗum ko bakkat ɓurɗo mawnude mbar wona ɗum addani Allah neldude ɓe lamɗo cañƴo cattuɗo ina ñaawaɓe gila e gurdam maɓɓe ɗon wonde leydi waɗe garage ɓuri wonde leydi jama galle o wona garage ko galle 1974 le kam nangi ɗo en dokkal jowuro tottimo 1974 on san goudron ala on san goudron yettaki ɗo o woni ɗo henna ɗo ladde wonno yimɓe mbi mbaru gonɗa ko wartade walla gonɗa koye mayde donc o woni ɗo ha 79 goudron o ari nde goudron o ari rewi ɗo ne ɓenni wuuro ngo fof diiri on waɗɗo calel mo kanko tan haala odoroji mbatti rewɗo sos jaayi ummi Wourossogui mais pa diaw passion Wourossogui kala ɗannotono nande o passion on ari wino waɗɗo passion hawre waji ɓe no mbaɗa goudron o jaggi ɗo 1974 mois de septembre nden o jaggi ɗo kanko Barou mois de septembre le 25 jaggumi to on saha galle ala ɗo ɓe mbi antenne o to woni ɗo ko zone piniére hay goto watta ɗo geggumi ɗaccumi koɗoymi ga on saha hay goto ala ɗo so wona galle Boubou Diouma mi alda e wuuro he hay goto wurti ɗum galle kodde konnata hen ɗiɗo fof taw ko nangue garmi konmi ɗo kanko Barou o ummi toon o ari o nangui ɗo 1975 hedde janvier ma walla mois de février daɗo mi yejjiti o jaggi ɗo o wi omo maha o jaggi ko galle wona garage galle makko o nangui min mbirami ko Issa Haga Konnate ɗo e wuuri he kadi jewni to jeeyami ɗo ko galle comme no galleji ɗi foof mbayni ɗo noon min mahini hen kuuɓeje en woni hen joom restaurant ji en ɗiɗi en gona e galle he min mbaɗi hen kadi huɓere wonde ko joom birikaji en goni hen min mbaɗi hen kadi magasin aji en gonno e galle he min mbaɗin hen kadi jama en wonno e nder galle he eyyi caggal mum noon ɓe gari ɓe keeli ɗum ɗon oɗo nokku so wiyama waɗe garage o wawa wonde garage o piiɗo foti wonde garage ɗo gati neɗɗo so tawi ko pewnowo wuuro muɗum a arata ɗo wuuro ma ɗo ɓuuri feede wuuro ma ɗo mbiyaɗo fuso ɗon pewnowo wuuro sa tawi nokku no wuuri a ƴewat nokku goɗɗo cosa nokku o wuuro kono noon woto wi wonde saabu ko min ardi tan mbiɗo holla yimɓeɓe ala hoɓe goni jibinande Hunare ala ko woni mami wat gendarme ɓe gara piyaɓe mi heeɓa ko jinmi ko soko tawi jeeyi koddigal enɗam diine haɗani biyowo ko julɗo rentade bonnande julɗo bandum holto imanagal woni eyyi mi salmini dendagal Winder TV naɓe foof e dendagal Amadou Hunare naɓe foof eyyi min ɓuramiram arde ɗo ko caali wonnoɗa e ko ɗon gondu on saaha ko kasetaji jeeyanmi e ɓuramiram arde ɗo ko 2003 taw mi caali ɗo ko Malle Seck ina wonde goɗɗo no wiye gornu sara min ɗo noon bitik no ɗon wonno on wiyete ko Pape Sarr e on ina jeeya e bitikaji gadiɗi ɗo e Hammadou Hunare on saaha mi aranno mi werta ɗo mi joftoya basuji caggal ɗum ɗa suudu wotoru no wonno huɓere wotere no wonno ɗo waɗi ko cuuɗi 4 hen cuuɗi 2 woni hen ko debbo goto no wiye Seynabou Diaw onne kadi heɓiri cuuɗi ko yummum ko rona roni o roni cuuɗi ko yummum man commerce laa fi doon def daanaka bitig yi yëpp fi lañ ma fekk man 25 ans yëpp poussière def naa ko fi bitig yi yëpp fi lañ ma fekk presque maa ngi defoon benn magasin bu mag fii si digg bi keroog bi ñu koy yëgal dañu leen suba ay sànn ma dañ fi ñëw ñu accompagner leen ñu génn suñuy bagage ñu xëy suba teel sànn ma yi fuug ñu suñu bagage sax li ci bëri jotagu tey na génn dañoo profité yii toj nañ yii tasaaroo nañ yii jël nañ leen yii dara ngi yàq na leen man nag yàgg naa fi trop maag seen yaay ñoo fi nekkoon man première ci ñi muy jox place fii ci laa bokk. sama tur Astou Diop bi restaurant laa fi yoroon doon jaay añ ak reer ak ndékki depuis 86 ba tey ñu ngi fi 86 ba tey lañ nekk Hunare biñ ñëwee borom kër gi la moo ñu
dalal bi mu ñu dalalee daal di jox fii sama mag mu ubbi fi restaurant après bi mu demee nag après man maa jël relais bi may jaay añ ak reer ak ndékki. waaw man commerçant laa dama fi amoon magasin avant ma fiy def magasin bi nag man demoon naa ci borom kër gi ma wax ak borom kër gi ne ko damaa bëgg a def fii magasin fekk boobu place bu ndaw moo fi newoon mu ñëw mu ne mën ngaa tàmbalee fii ba yem fii ma commencé fi ma xam ne fii la ma wax ba fi mu wax ne dinaa fi yem ma tabax ko defar ko ba mu baax may commencé di liggéey yaakaar naa def naa fi 4 at yoo xamante ni maa ngi fiy liggéey bu bokkut ak magasin bi ma fekkoon ndax ma fay fekkoon beneen magasin ma jël magasin boobu ma defaraat ko nag ñu ne fi nag di liggéey ba ay jamono ñu ñëw da ngeen di jóge fii di ñu woo mairie chaque jour dañ ñuy woo mairie léeg-léeg ñu woo ñu léeg-léeg ñu duñu woo. ëpp naa fi mën naa fi 15 ans daal man nag maa ngi nekk ci kër gi jàkkaarloo ak fii ñu dindi ñaari place yee man maa leen moom sama ñaari place lañ toj mbaar yi tasaare lépp yàqate ko. li ma fa yàqule xam naa minimum ëpp na 800000 parce que ñaari mbaar bu nekk am na ay gris ak la ci waroon nekk yëpp électricité tout lépp la ñu rajaxe ak robinet bi moo fa defoon tout te kër gi mu jàkkaarlool sax la muy kër am na tàll gi ngay jàkkaarlool moom la ñu yàqal man nag métti na ma lool te it li ma ci gis it ñaari yëf laa ci gis naa ci injustice. waaw jëf ji moom jëf ji ñaaw na ndax lii jëf ji ñaaw ji mooy ay doomu aadama bu nekkee fenn di liggéey amuñu ci kenn soxla du dul ñun danoo liggéey jaamu yàlla ci la fi la ñu nekk biñ fi nekkee fii place yi ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir ñu ne ay mbaar lañ yor mbaar yi comme ay magasin parce que nin ko defaree moo ki magasin ñoo yam ndax dañ fa def suñ courant def financé fi mbaar mu ne boo ñëwoon tey di fay bor di ko jënd ci borom bëgg koo jaay 5 millions xam nga kon kooku loolu du mbaar kese bin ñëwee andil ñu këyit artisan ñu kat fii dañ koy jógee dañ ni leen ñun bin ñu wooyee maire yi dañ ni ñun suñu yoon nekkul ci maire yi parce que ñun maire yi joxuñu place maire yi keneen joxuñu place borom kër gi moo na jox kenn ku ne bi ngay liggéey dañ ne la fii ngay yem sab liggéey bala ngaa samp da nga koo woo mu ñëw mën la sampal fii ñu ñëw def fi bu weer dee borom kër gi moo ñëw fay ñu fay ko. salaamaaleykum maa ngi nuyu mbokk yëpp ñu ngi nekk commune Amadou Hounaré man kay presque def naa fi 30 ans sama xale yëpp fi lañ juddoo depuis pa bi dund maa ngi nekk fii ci biir kër gi bu ma amee fay bu ma amul du ma fay def naa fi plus de 30 ans sama xale yëpp fi lañ juddoo affaire bi métti na trop ndaxte li ñu gën a métti dañu wax ne duñ ko dindi ñu bay ba boori 18 heures ñu ne dañ koy dindi ñu profité suñ bagage yi mbaar yi ak bagage yëpp ñu yàq dem suñ mbaar yàqu na néegi nekkoon fi dañ ko daaneel télé yi fi nekkoon yi yàqu buñ ñëwee buñ ne woon dañ koy dindi rek nun dañ koy daal di dindi waaye dañu bay ba bañ suñ xel dal ñu jël bagage yeneen yi denc ko fii bañ kii rek ñu ne dañ koy dindi bañ mënuñu profité dindi yëpp mbaar meeg yëpp ñu yàqate lii lañ ci am suba dañ koy yàq ñu yaakaar ne ay caaxaan la ñu xëy taxawal seen i bagage ñu yàqal nañ ñu nag yàq nañ suñuy giri yàq nañ suñuy seng yàq nañ suñuy bagage lu ne yàqal nañ ñu ko toxal ñu fii laa toxu seen même pas 3 heures de temps ñu ne fii itam da ci bokk dañ ko yàq te dañoon bokku ci fii lañ ma toxal ma ne leen nag man kon na samay bagage da ngeen ko yàq ndax man moom mënatuma génn ndax sonn naa depuis démb ba léegi maa ngi dem ak a jik mënatuma dara kon nag samay bagage dañ ko yàqaale. Vide Air